inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-abarri billah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bilatana. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare ci jiital ci nuyu bi si Mouhamadul Muntaxa, suñu borom ñaan sa borom yàggal ko fi lool te man wér. di jël nuyoo sëñ Bassirou Touré di ko jox suñu kilifa bu baax di suñu baay di sëñ Xalil Mbàkke ñaan sa borom yàggal ko fi lool. di ko jot li nuyoo waa Keppaangook salaatu ala nabi yëpp. di ko jot li nuyoo suñu Bassirou ak siyaaram. suñu teewaay fii nag dañuy delloo mbuum sa mboy mboy ga ndax daaw ci heure bi ñëwoon nañ fi bi daara ji amee ñaari at muy waa Keppaangook salaatu ala nabi. ren nag mu am bés bu ñuy waajal mu nekk bésub salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamante ni ñu ngi koy waajal le 30 décembre 2023 fii ci Touba Sam Bokmatul Mubarak ci kër sëñ Bassirou Touré. bu ko defee nag ñu ci waajal ay waxtaan yoo xamante ni dañ koy jiitalee jëmale ko bis ba mu nekk ay waajal bésub salaatu ala nabi. ñëwoon nag ziar si saafonte ak sunu sëriñ sëñ Xalil Mbàkke di ko ñaan sa borom yàggal ko fi lool li muy yéene liggéeyal sëñ Tuubaa suñu borom kàttanal ko ba mën koo àggale. ñi àndal nag ak sëriñ Mouhamadou Thiaré nekk ku baax nekk suñu wëllëre bokk ci daara ji ak sëñ Abib Thiam mi nga xamante ni bokk ci communication bu daara ji. kon xam naa dañuy jox sëñ bi kàddu gi rek mu nuyoog mbokk yi tàmbali waxtaan yi nga xamante ni ci salaatu ala nabi rek la jëm. kon sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la jot nuyoo waa daara ji. bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yooyu taalibe yi mbokki dëkkandoo yi ñu ngi leen di nuyu ci di jiital ci nuyoo bi sëñ Mouhamadul Muntaxa di ñaan yàlla dëgëral ko te yàggal ko fi lool te àggale ay projet yi mu am yëpp ci lislaam ak ci yoonu murit di leen yóbbante nuyoo ci sëñ Mouhamadul Bachir mi leen fi yebal Bassirou Touré nga xam ne mbokk la xarit la ñu miin ko lool ci salaatu ala nabi. ñu ngi leen di yóbbante nuyoo ci moom waaye itam di leen nuyu yéen ñi nga xam ne yéen ñi fi ñëw tàmbalee ko ci yow mi sëñ Biram Gay ak mbokk yi nga àndal yëpp ñu leen rafetlu seenub liggéey bu baax a baax ci loolu mooy salaatu ala nabi ji nga xam ne da ngeen di dox ci lu ko tasaare ak lu tax nit ñi xam ko ndax média moom bari na loo xam ne bu bëggee nit ñi bëgg ko rek day ko jaarale ci moom waaw day support yi nga xam ne dafa kii loolu ci wàllum jàngale ak bëgg loo nit dara ndax ginnaaw li ñuy bëgg loolu yooyu dara gën leen ci rëy sëriñ bi fonkoon ko lool dana ci misaal rek bi mu agsee ci Masaalikul Jinaan muy téeram bu mag boobu am na buntu boo xam ne zikar la ko jagleel luy njariñul zikar waaye bi mu ci agsee rek nam ko waxee moom da nga ci daal di xam ne rëyaayu salaatu ala nabi ak gëdd ba mu ko jox ndax bi mu limee leen mu wax njariñ la bi mu agsee ci salaatu ala nabi nag daf ne amma salaatuna ala nabi muhammadin xayri bani lu ayi salla wa sallama alayhi sarmada allahu bil ali wa man bihi iqtada fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa'il fardi faltantabi loolu la ko waxee lim ba agsi ci yooyu nga xam ne julli ci yonent bi nag moom ba mu ko waxee sax daa di julli ci yonent bi laataa muy tàmbalee wax
julli ba noppi doo ko wax ne loolu moom lépp loo xam ne ginnaaw boo jullee farata ba noppi loo ci sofaat di ko ci defaat loolu moo ci gën a màgg kon nag kooku xam ne fu rëy fu mu ko teg foo xam ne murid yëpp war nañ ko xam kon nag ñi ngeen koy def di ko jaarale ci di ko gën a xam ne loolu liggéey bu rëy la loolu ko mooy nuyoo bi rek. jërëjëf Mbacke nuyoo bi am na solo lool xam naa dañuy ñëw rek ci nga waxtaan ci njëriñal salaatu ala nabi rek ak nes lañ ko war a fonkee bu baax a baax rek ak soñ ñëwaale ci bis bi ñu jëm rek le 30 incha allah rabbi. ok jërëjëf day mel ni am murid moom loo koy fonkloo danga koy wax rek na ko sëñ bi fonke woon ak gëdd bi nga ko jox boo ko waxee ba noppi rek moom loola mooy ak fonkam waaw moom loo leen bëgg a fonkloo jaare ko ci na ko sëñ bi fonke woon rek te moom it noonu la daan jàngalee lu muy bëgg murid yi fonk da koy def ci seen kanam maanaam li ñuy wax tarbiya bil xudwa da koy def wala mu wax ko wala mu defee ko noo xam ne daal ci terrain bi yow da nga daal di xam ne lii lañ war a fonk loolu nii lañ ko war a joxe gëdd loolu moo tax julli ci yonent bi itam daf ko wane ci ay mbindam benn téere moom taalif te gisoo ci mu tudd yonent bi julli ci moom amul waaw loo gis ci ay mu àllafaatam gisoo ci loolu rek xamal ne bind ko waaw loolu moom màndarga la ci loolu fu mu ko tudde dana julli ci moom sax génn ci aw jullin woo xam ne ñu bari mënuñu ko woon ci seeni mbind te mooy day julli ci yonent bi laataa mu ciy julli mu jël turu yàlla mi ko digle boobu sax la yoroon na njëkk a jiital ndax yàlla moom moo ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yàlla ko bi yonenteem day julli ci yonent bi jamono bu nekk waaw kon yéen ñi nga xam ne gëm ngeen dee leen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee loolu moo tax bi mu koy def mu njëkk koo def moom ba noppi ginnaaw yàlla bi mu koy digle moom moo ko njëkk a def moo ne damay julli ci yonent bi kon yéen julli leen ci sëñ bi itam moom da koy def ba noppi doo ko dégal murid yi ñu def ko doo ko bind wane niñ koy defee téere bi ma yor nii mooy Nuuru Daarayni yaakaar naa téere yi bind ci yonent bi dara benn gënu ko ci rëy ndax junniy bayit ak nangam la waaye forme bi mu koy defee rek laay wax nga xam ne day tudd aw turu yàlla daal di ne yàlla kon yow mi nangam jullil ci yonent bi waaw nga xam ne juróom-ñeent fukki tur yi ak juróom-ñeent yëpp bu ci nekk dana ko indi daal di ne yàlla julli ci xam nga yàlla bi mu ne julli leen ci yonent bi daa mel dañ ko delloowaat julli gi ndax fi ne booy julli da nga ne allahumma salli ala sayyidina waaw doo ne usallimu loolu sax moom dana ko def waaye dama lay wax li ci ëpp rek kii mi ñu koy defee day mel dañ koy delloowaat moom ne ko yow julli ci yonent bi yow mi xam dayoom xam ni nga ko war a kii delloo nañ la julli gi def ko moo tax kon moom day jël turu yàlla yooyu bu muy juróom-ñeent fukki juróom-ñeent bu ci nekk mu tudd ci aw turam ne ko yow mi nangam jullil ci yonent bi su ko defee jël ci turu yonent bi yooyee benn tur moom itam tuddaale ko ci tur yi nga xam ne ay tur yonent ay tur la yu bare bare nga xam ne fi ne boo jàngee xasida ci misaal Taysirul Asir da ngay tuddaale juróom-ñeent fukki tur yàlla yi ak juróom-ñeent yëpp tuddaale tur yonent bi yëpp julliwaale ci yonent bi forme boobu nag yaakaar naa ne moom kenn jiituwu ko ci li ëpp ci xasida yi noonu la ko tëgge jàppal Jaalibatul Maraaxib Mafaatihul Bichri ila axirihi Mafaatihul Bichri sax moo ci gën a kiimaane moom ndax moom inna allaha wa malaikatahu yusalloona ala nabi ci la ko tënki bi mu agsee ba ci ala nabi ji foofu fii la araf yi yem li ci des mu jël turu yàlla àggalee ko
yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman ji yëpp boo ko xoolee turi yàlla la yoo xam ne da ko ràbb ci biir mbind mi te yow mii kii yaa ko mën a xam yow mi setantal ak wala ñu def ko couleur boo xam ne da koy kii waaye lu loo rek ne mën ngaa jàng sax ba mu jeex loo xam ne àgg na loolu kon lépp lay wane ak xiram ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli gi ni muy amee solo ak fi muy yóbbu nit moo tax bi muy tàmbali xasida Nooru Daarayni dafa ne alhamdulillahi lazi yusalli ala nabiyil muntaqal musalli gis nga muy sant yàlla mi nga xam ne day julli ci yonent bi julli yonent bi itam musalli moom itam daal di wax ne wa amara al amlaaka aydan bi salaa alayhi zaidan bi zalika wala moom digal na it malaaka yi ñu julli ci moom inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi bu ko defee mu doog a ñëw ci noonu nag suma ilayna wajjihal xitaaba takarruman wa anfusan ataaba bu doog gestu ñu itam nañu teereen julli ci moom moo tax na kon mu ne moom fa qumtu xaa'ilan ma am ci saali amri jamilin jalan misaali nee na ma bëgg nag kon man li yàlla wax ma daal di koy tàmbalee def waaw daane yaa amiran bi an nusalli ala nabiyina muhammadin babil la ilayka minni busharun muqaddama fi xidmati bi xadim tàmbali di def noonu nga xam ne ci biir loolu mu xamle ci ku julli ci yonent bi benn yoon lu mu cay am nga xam ne pourcentage bi nga am ci boobu ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam mu ne yaa man yaquulu li musallin marra alayhi ashra qad tuniiru birra nga xam ne boo jullee ci yonent bi benn yoon mooy julli ci yow fukki yoon waaw yaa man yuwassilu li zi ashrin mi'a bi jaahihi yaa man xama an sayya ku julli ci moom fukki yoon xam nga benn la tàmbale mu def ko fukki yoon ku def fukki yoon mu def ko téeméer wa huwa lasi liman alayhi alfa sallal muna wa fil jinaan yulfa ku julli ci moom junni nag xam nga dafa topp xaq xoot yi fukk téeméer junne ci sa xam nga ci xoot yi lay wax rek noonu la ko indee bu ko doon kii fi ne nii boo nee fukk ba nga ci dolliwaat beneen chiffre muy téeméer nga dolliwaat ci beneen chiffre mu junni noonu la ko ragalee noonu nga xam ne loolu mooy kii bi waaw nga xam ne kon léegi nee na junni bi nag mooy kii bi mooy ñetteelu kii bi ñetteelu àq bi léegi nag junni bi ko def moom waxu la si lim an alayhi alfa sallal muna wa fil jinaan yulfa ku julli ci moom junni yoon am li ngay bëgg dem àjjana waaw nga xam ne loolu moom mooy terminal bi loolu kon lu ko gën a rëy moo tax ak jaamu yàlla la ci yonent bi jaamu yàlla la moo tax moom mu ne ala lasi a'budu rabbiyal muhin bi an usalli alayhi kulla hin julli gi may julli ci moom jamono bu nekk dafa koy jaamoo yàlla loolu ak jaamu yàlla dafa bokk ci jaamu yàlla yi moo tax bi mu koy wax njëriñ yi ci Masaalikul Jinaan daf ne qad nassa sayxuna Sanusi Sharif radiya anhu dahra rabbuna latif bi annaha tughni anil murabbi li jazbihi al-fata li qurbil hibbi sayxuna Sanusi nee na julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu koy def man ngaa bañ sax bañ am sëriñu tarbiya ndax daf lay xëcc moom ci boppam di la yóbbu ci yàlla waaw tracteur la buy xëcc nit ñi ko yóbbu ci yàlla wa hiya aydan tasturul uyuba wa yaghfiru llahu biha zunuba julli ci Yonent bi koy def yàlla dafay suturaal say ayib di la ci jéggale say bàkkaar wa annaha kal hiqqi fil ajri kama taqdi hawaa'ij allazi lahantama moo goreel ab jaam ñooyam xam nga bu njëkk jaam dafa amoon nag boo jëlee jaam goreel ko boobu day rëy lool jaamu yàlla bu rëy lool moom léegi nag soo ko defee boo julee ci Yonent bi moog loolu boobu ñooyam te
moo gaaw ci faj aajo wa tusilu al abda ila al jinaani gadan wa tadfa'u ani niiraan day eggale nit ki àjjana mooy li ma fi jinaani yulfa te dox diggante nit ki ak sawara waaw sawara yëpp nag la wax ani niiraani xam nga sawara mën na porte yi mën nañ ñaata juróom-ñetti porte wala juróom-ñaar la waaw yooyee nag yëpp lay tax sa diggante wa anna moo tax mu jam ko ne niiraan naaru rek mooy sawara day ay façon yu bari ci foofa moo tax ñu di ko jàmm léeg-léeg àjjana it façon yu bari bari la bu ci ne porte ba bañ koy jaare moo tudd noonu àjjana yeeg sawara yi lu ci nekk sëñ leeral la ko ci yenn téere yi ci des mu ne wa annaha tunawiru zawahira ala ittifaqi al qawmi wa saraira kaw gi sa kaw ci boppam daf koy leeral ginnaaw bu leeralee sa biir waaw fii la am na nit yàlla yoo xam ne bu ñu gisee kii julli ci yonent bi lu bari dañ koy xam ci kanam waaw am na ci nit yàlla yoo xam ne dañuy xam ci sa kanam ne yow mi da jullikatu yonent bi waaw xam naa ci ñenn man waaw wa annaha tujibu yawma alxaq shafaata almuxtaari xayri alxalq te it bu ëllëgee yawmal xiyaam moom julli gi ngay julli ci moom day waral mu ràmm la moom yonent bi ndax bul fàtte ne foo jullee ci moom daf koy yëg waaw foo jullee ci moom rek daf koy yëg ca saasa tey daf lay daal di tontu loolu xadis yu wér root nañ ci loolu nag kon bu baree ba bari bu ëllëgee moo lay ràmm boobu salla wa sallama alayhi rabbul ali wa sahbi wa man yuhibbu mu tëje ko nag ne inna allazi xawat min al manafi huna wa hanna faata jamal jaami nee na salaatu ala nabi lim lamboo ci ay njariñ fii ci àdduna ak fële muy alaxira nee na kenn mënu koo dajale waaw kenn mënu koo dajale waaw moo tax bi mu waxee njariñu salaatu ala nabi ba mu jeex doog a tënk nag ci wax ne ku ko maanaam wane téere yi nga xam ne ku bëgg a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nañu ci taalifoon ay téere yoo xam ne loolu rek lañ ko jagleel tudd na ci dalailul xayraat tudd na ci kunuus tudd na ci nubza boo xam ne yoo Abdou Salaam moo ko def ak yeneen yu bari yoo xam ne wane na ne fa ayyama laazamta min si salawaat fa anta taxtawi bihi xayra silaat boo ci jël ci yooyu rek da nga ci am ay may xam nga salaat ak silaat waaw salaat mooy julli ci yonent bi silaat nag mooy ay may nga li ndur dox naa ba ne salaatul ma silaatin moo tax kon loolu mu def ci ay taalif yu bare yoo xam ne li ci ëpp ci salawaatu ala nabi ci la ko jëmale mel ni Fatxul Badi bi ma doon wax léegi nga xam ne noonu ma wax ñu la ko taalife lépp ba mu jeex turu yàlla yi di jël boole kooku turu yonent bi ak julli ci moom bëri nuur daal yi sax da cay boole itam li ñuy wax taxaddus bi naam nga xam ne day wax turu yàlla bi wax turu yonent bi wax lim ko may waaw tey sur la sur noonu la ko defee nga xam ne day boole taxaddus bi naam ak julli ci yonent bi noonu waaw sant nga xam ne loolu lépp boo ko xoolee yow mii jàng xasida daal di xam ne ko rek dajale nga yëpp ci mel noonu moo tax kon daanaka moom yi mu doon tudd yi yëpp day jóge ci géej gi def na ci loo xam ne doy na sëkk ci murid ci man jee jullee ci yonent bi ni ko bëggee waaw loolu mooy kii bi ci ñu ko doon tënk rek nga xam ne nga xam ne gaawul wala yu mel noonu jërëjëf Mbacke mu ne leer nañ ngay xam nañ njëriñ yëpp indi nga ko fii ko sëñ bi indi ak ku ko def njëriñ la la cay xaar naa kon dañuy jox sëñ Mouhamadou Thiaré rek mu indi laaj yi nga xamante ni bokk yóbbante nañ ko incha allah
rabbil alamin jërëjëf Sëriñ Xalil Mbàkke ci waxtaan bu am solo bi ñoo ngi sant bu baax yaakaar naa ne képp koo xam ne déglu nga ko bu baax te seetantal ko di nga ci mën a jëriñ bu baax a baax a baax rawatina ni nga xam ne noonu nga ko andee ci njàngaleem sëriñ bi nga xam ne boo ne alhamdulillahi allazi yusalli teg ci wa amaral amlaaka aydan bi salaa summa ilayna wajjahal xitaaba yaa amiran bi an nusalliya ala loolu day mel ni kii jàng xasida yi te di ko seetantal da ci dégg aaya boobu suñ borom wax ci alquran mu mel ni kon jëmmi xasida yi sëñ bi da ci jàngale léeg-léeg di ci wone di ci firi alquran ndax loolu nga wax tamit ci yaa man yaquudu li musallin marra ba ci ni nga koy àggale mel na ni itam xadisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu xamal ci laaj yi nga xam ne mbokk yi yóbbante woon nañ ko mu mel ni ñàkk a julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mel na ni moom lañ doon laaj ndax dana andi ay lor ci jaam bi ñàkk a julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak tamit julli ci yonente bi boole ko ak sëlmal ci moom comme ni ko aay ba waxee ak julli ci moom te doo sëlmal ci moom ban moo ci ëpp ay yiw incha allah waaw kay jërëjëf laaj bu njëkk bi te mooy ñàkk julli ci yonente bi loolu mu defe naa du wóor ci ab jullit rawatina nag ci ab murit boo xam ne sëñ bay royukaay ak sëñ bi ni mu bëgg woon julli ci yonente bi ak niñ ci xéere woon ba àgg na ci sax ñaan yàlla ne ko wutal ma ay malaaka bindal ma ay malaaka yoo xam ne dañ may wuutu ci julli ci yonente bi dama julli ci xanni tusalli ala al mahbubi yàlla antal musawiru waa xam nu mu ko waxeti musawir lii malaikatan xaw ma waaw xanni tusalli ala al mahbubi yàlla waaw loolu kon kooku ku muy soroyukaay rek waa nga ko boole ci say bopp wala ko ci sab liggéey yonent bi ci ay xadisam dégg mu ne am na jotaay yoo xam ne sax buñ fa toogee te julluñ ci moom lu mel ne xetu mbir day génn dafay génne xam nga kon loolu li nga ciy dégg rek kon ñàkk julli gi am na lu muy def ci jotaay ak lu muy def ci nit ki ginnaaw ci jotaay bi ñu julliwut ci moom ci la mbir di génne foofu xetu mbir kon ki du julli ci moom it bu yàggee am na ci leer yoo xam ne du ko am moo tax kon julli gi moom mënta ñàkk te loolu xadis yu bare bari ba ci delloo rek ñu koy waxee ak rawatina loo xam ne yàllaa ko digle donte sax usul yi ñoom danañu dem ci farata jaag man doo baag nangam ba waaye bu digal la xasee jóg rek kooku ndigal la buur a digle yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi rawatina nag loo xam ne da ko dane moom da koy def ba noppi nee nañ koy def kooku doonu lu woyof kon bu doonul farata ci ñeneen ñi it yow mi def Sëñ Tuubaa mi soroy kaay kooku farata la ci yow mu des nag li nga wax ne sallu kii waaw loolu nag boole gi moo gën ndax salaatan wa tasliman toujours moom ngay dégg sëñ bi di wax salaatan wa tasliman ak wa salaatu wa salaamu li ko indi mooy sallu alayhi wa sallimu waaw moom ñaar yëpp la boole néewul rek benn bi ñaar yëpp la boole buñ koy firi ci njàng mi nga xam ne moom mooy njàngu mag ñi majaalis dañ naan doole teral ak doole wóolu nga xam ne yooyu yëpp boo ko xoolee benn kii bi la teraanga ji ak kaaraange gi rek waaw nga xam ne loolu mooy wundu loolu noonu xéewal ak kaaraange waaw at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawf xéewal ak kaaraange toujours ñooy ànd waaw moo tax kon ginnaaw salaatu xéewal lay tekki ak teral ak kaara yu mel noonu salaam moom
mooy kaaraange waaw dolli wóolu googu ñu wax noonu yooyu kon lu mu gën a mate rek mooy gën nga xam ne doo def bii rek bàyyi ba ca des li nga xam ne doo ne salaatu bàyyi salaam doo ne salaam itam bàyyi salaatu kon di ko defee noonu mu koy defee rek gannaaw mooy gën a mat mooy gën a kii itam bismillah jërëjëf sëñ Mouhamadou Thiaré ci laaj yi leer na nañ ni yaakaar naa tamit tontu yi ci sëñ Bindi tamit leer na nañ ni xam naa kon dañuy fàtte rek mbokk yi bisub le 30 décembre bi ñu amal Touba te waa Képpango salaatu ala nabi wote ko di ci woo jullit ñëpp di ci woo jullikat ñi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp fii ci Touba Sam Boqatul Mubarak ci kër Sëñ Bassirou Touré bis ma nag li ko tax a jóg mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delloo ko njukkal gën a feddali suñu jaayante ak moom ci ne ñi ngi jéem a jëfe ndigal suñu borom li di gën a feddali ne ñi ngi ci liggéeyal Sëñ Touba ci salaatu ala nabi di gën a feddali ne nag ne mbooloo moom li ko tax a jóg moom mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ko ak mbooloo ndax aljamaatu rahma yërmande jooju nekk ci mbooloo lañuy jéem a xenju ci li nga xamante ni sëñ bu mag bi wax na ne gannaaw farata yi moo ëpp doole jaamu yàlla yi muy salaatu ala nabi kon sëñ Mbàkke ñi ngi lay yëgal bis boobu le 30 décembre incha allah rabbi di la laaju mujj gi rek ak boole ko nuyoo bu mujj bi ci njëriñal jëf lu baax ak njëriñal woote lu baax ànd ko ak mbooloo ak soññiwaale mbokk taalibe bi ci bisub salaatu ala nabi boobu ñu woote nga xamante ni jul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp moo ko tax a jóg bismillah jërëjëf waaw kay jërëjëf loolu de moom xanaa di ko rafetlu bu baax rek te di ñaan yàlla defal leen ci tawfeex ndax bari na yoo xam ne def gi yow rek baax na waaye nga ànd ko ak mbooloo nag loolu day gën a baax waaw maanaam aljamaatu rahma yadullahi ma aljamaa boo gisee yu ëpp ci li digle yàlla yi dafay wax ñu ànd def ko ak mbooloo gis nga aj suma afiidu min haysu afaada naasu defandoo leen tawaaf ak yéen ñëpp gis nga julli juróom ñu rëdd jàkk nañ ko fay jullee ci waaw nga xam ne moom àgg na ci yenn riwaayaati xadis yi ne la salaata li jaaril masjidi la salaata li jaaril masjid ila fi masjid donte yooyu yëpp itam ay xadis la yoo xam ne ñeeña nga ci wax la ñeeña nga koy xoole beneen bët waaye rek jëmmi julli ci kenn yow rek julli ci mbooloo moo ko gën a ñaar fukki daraja ak juróom-ñaar bu dee naafila nag nga defee ko sa kër moo gën waaye su fekkee yaa ngi koy def te am ñeneen ñu la ci yore sax am na ñu wax ne loolu nga defee ko ci yu di la gis moo gën waaw lu mel ne naafilay koor yeeg yu mel noonu xam nga kon yooyu yëpp day wane rek ne mbooloo dafa yëmul ak xalwa ak wét kon soo ko xoolee fi ne lépp mbooloo koy defandoo arkaanul islam yëpp boo ne shahadatu an laa ilaha illallah xajjul baytu mbooloo koy def koor ñëpp koy defandoo koor ramadan nu mu tuddati julli ci mbooloo ma lañ koy defee ba mu des asaka moom xam nga ni bakkan mel ci joxe ak yu mel noonu nga xam ne léeg-léeg kaay leen xool ma nangam moo tax moom dañuy wax ne na nga koy nëbb sax boo koy joxe bu ko kenn gis moo tax foofu boobu rek moo ci nekkul mbooloo te xaj na illa ba nit dafa bëgg ci sal ak wane ak yu mel noonu waaw léegi lii nga xam ne mooy sikkar mooy ponk bu njëkk bi mooy ashhadu an laa ilaaha illallaah jooju loolu
booy dugg ci lislaam nga koy wax yooyu yeneen yi ci wet gi yëpp ay rakkam lañ dañ koy dëgëral xam nga yëpp ponk yu diine yëpp fi ne boo xoolee bu ci ne am na rakk waaw shahadatu an laa ilaaha illallah moom mooy farata bi léegi yeneen sikar yi ñuy def nag ak yu mel noonu wirdu maxuus wazkurullaha kasiran xeet yooyu day dëgëral bu njëkk boobu julli juróom julli farata la julli juróom yi waaye naafile yi ay rakkam lañ dañuy dëgëral yooyu koor farata la waaye yeneen koor yi ci des yëpp gu ramadaan gi ngàtt ngay kooku ay rakkam lañ dañ koy dëgëral aj farata la léegi omra rakkam la da koy dëgëral ku ci nekk am nga rakk léegi kii muy julli ci nu tuddati shahadatu an laa ilaaha illallah yii yëpp ay rakkam lañ salaatu ala nabi istixfaar sikkar rek lu aju ci yooyu rek ay rakkam lañ dañ koy dëgëral waaye ñu ngi jégalu ñëpp di rafetlu bu baax liggéey bi di wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullah آمين آمين وصلى الله على نبينا ومن والاه محمد وآله وصحبه وكل منتم له بالحزب ورضي الله عن الخديم مع التلاميذة بالمخدوم